أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo bi gën a sell gën a matale muy nuyoo bi lislaam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy baaxoo di ànd ak ñun jamono bu nekk ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal yóbbalub tey bi nag mooy tombeek jotaayub juróomeel bi bu ñu demee ci xasida googu mu tuddee tibbul fuaad te moom Cheikh Mouhamadul Amin mu bind ko di nga ca fekk muy wax ne wajaxal xadima abdika siraji faqad wasilati waqdi xaaji wajaxalhu ya rabbal wara wasitati bayni wa baynaka biduni miryati Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke dafay wax ne bur yàlla maa ngi lay ñaan nga def cheikhul xaddim mi nga xam ne mooy liggéeykatub sa jàmba mu doon làmp biy leeral te nga def ko mu doon sama sëriñ moom rekk te nga faj samay aajo buur yàlla yow mi nga xam ne yaay borom bindeef yi maa ngi lay ñaan nga def cheikhul xaddim mu doon kiy dox sama diggante ak yow ci lu dul benn werante kon loolu moo nekkoon yóbbulub tey bi ñu leen di jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jotaay insha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf